ci sen portrait la sénégalaise bouteille bi ñuy waxtane kenn ci doomu sénégal yi nga xamné yermandem humilitém bolé kok xarantém taxna mu wara mëna don roy kay ci ndaw yu bari ñukoy wowe gorgui dian wala gorgui sidian basketteur international sénégalais bi mënona taxawé taxawayu star wayé modestie motax mu wéf lool ti accessible mu ngi gëné ci aduna le 18 janvier 1990 ci ben dëkk bu ñu nane kébémer ba muy xalé lu bëgg basket def ko yitém nak moma kay xaritam ginnaw biñu jëlé basket def ko yité mom def ci gënona sawar am détermination gëmone bu mi doon xalé né dina mësa dem NBA dafa doon dem ba 15h doy jot ñi ñi nekk ci kër yi kébémer tang lool mu genn def ay tanku neen dem ci terrain basket bi du am sax bal xeer la daan jël diko sanni ci pagne bi ngir mëna tagat bopom jamono di dox ba 2009 mu dem ci site academy bu nekk Thiès mi doon def ben compétition gor gui bokku ci 60 jeunes yu tan ci Afrique yi gën rañé ku ci basket gor gui jé mom mo jëlone MVP ba ñi yebal ko ne ko demal Amérique wané ji li nga xam bi mi doora yeksi gëm gëm ak jom moko ci génné ndax bi mi doora yeksi lak wi metti won na ci mom bëggona jang bëgg ko bolé ak basket club yi lék lék ñu jël ko sélectionné ko ay 2 minutes mais mu gëm rek seug rek ba kérok yalla di def mu bok ci basketteur yi ñu gëna ragné ci aduna bi mu bok ci 50 jeunes yi gëna influent ci continent africain ay résultats basketam dégg na ci dali gune gor gui ci NBA dégg na fa meilleure défense ba tay dama len di netali ben histoire ci bari yermane gor gui sidian bi expliquer xeyna li tax mu xër ci walu social dafa am ben bis genn gor am domam bu am 13 ans dekk ci bicotane am insuffisance rénale jamono di dox bu mu dégg mbax gi gor gui sidian bax mu dégg na mu ngay dem kébémer ci ben tournoi de basket bu ñu organiser won mu jël auto and ak domam yegg gisante gor gui expliquer ko problème am ne ko xaliss bi mu amone yépp juroom yépp alalam yépp jaay nako ngir sauver domam te bis bu jot muy gën di tar di gën di metti ndax prison charge bi dafa metti bis bobu ñu fa nekkon gis nañ gor gui ci benen facette muy joy comme xalé di joy ba nit ñi mujj yeureum gor gui fatte histoireu xalé bi li lay di firndel beuri yermande gumu beuri yermande ba tax mu taxawal fondation bi di ci def kemta lay katanam ci sutura ak fondation gor gui dian ci walu wergu yaram def nañ ay dotation d'équipement médicaux fi nga xamne mom modi district sanitaire bu kébémer en 2016 relèvement plateau médical ak installation de centre hémodialyse bu hôpital principal bu Dakar en 2017 jox nañ matériel médical 3 postes de santé yu nekk ci Fondeen ci Thiès en 2017 joxé na équipement à l'unité nationale de l'hôpital pour les enfants de Diamniadio en 2018 loralé ci walu wergu yaram la ta dakul ba légui 2017 ba légui mu ngi def appui nutritionnel di dimbalé ñi nga xamné ñom la seen loxo yegul seen ginnaw di leen dimbalé ci walu tiers ay structure de santé ci daara yi ci pouponnière yi ci garderie d'enfants yi loxo gor gui dian jugu ci ndaw Sénégal bi di basket faté wul fi mu bayiko ak ñi mu séxal sport mo mo waral da fay organiser ay camp de basket yo xamné ay 60 jeunes depuis 2014 ba 2017 ñu ngi ci bénéficier wu ngir mu mën leena jox loxo lamu amulon dembu mu dimbalé leen ko day organiser tournoi national des jeunes 400 jeunes yu gor ak yu jigen ci bir Sénégal 2018 ba jonne yalla tay ci walu njang mek jangale bi gor gui kenn mënu la wax étudiant yi mi dimbalé ci bourse scolaire ak di leen jappalé ci walu logement té doko dégg fenn ci walu mbay gor gui jien def ci yëngu ndax bokku na ci programme de lutte à l'insécurité alimentaire et à la sous-alimentation bu mu taxawal di bay di yarum jur ngir ñu mëna dundé li ñuy liggéey fi ci suñu réew He goes right back to work on Jackson. Passes to Gorgui, cutting to the rim. And the finish by Jang. Yann rek ci mbiri ñuko ragné fi ci réew mi chevalier de l'ordre national du lion en 2020 NBA CAR 2020 jox nañ ko raya jox nañ ko prix sportif de référence ci hôpital Idrissa Pouy bu Grand Yoff en 2019 prix Roy Kay modèle calabasse d'or en 2018 diplôme de reconnaissance pour service rendu aux orphelins association Tringa 2018 ñoko ko djébal ak prix sportif du cœur 221 en 2017 Gor Gui Dian ndaw la bu nek ci réew mi bokk ci sportif yi gëna xarañ yi ëpp ko gu muy am waye ci suturu lay dundé ak modestie té li ci gëna neex ay xaritam yi wu daan andal demb so len laajé dañ nan la ba tay moy tek chain bi mi waji kasu bopom la yor bu ataya ba paré mom moy ñëk xélil bopom un vrai mbalakat moy animé mo dax lepp gaay li ñu mëna jàng ci gor gui moy détermination modestium ak ngëm ngëmum né lima bëgg dara duma ko may luddut ñafé fay tak liggéey gor gui tien mérite le respect de tous les sénégalais respect jamba merci pour service rendu jërëjëf gor gui